بسم الله الرحمن الرحيم فمن صاء فليؤمن فرح مولد النبي محرما كماله قد الغلا والكرما من لك مولد النبي صبرا بسارة خالدة لم تكفرا نفع مولد النبي ربيعا الأول الذي أرى ينبوعا شرف مولد النبي ربيعا الآخر الذي اعتمى مطبوعا أكرم مولد النبي جمادا فلا يزال شاكرا حمادا أتى النبي مزارة جمادا قدت بها بفضله مادا فاز بمولد النبي رجب فوزا به قاد إليه العجب للمصطفى نور الأبى شخبانا خاد له للربي قربانا يقول مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان وجه مولد النبي سوالا بما به قاد له نوالا مولد أحمد أداة القعدة إداءة في بدن وبعدا نور مولد النبي والحجاب قال له درجة وحجاب jàpp ci daam mooy dëgg jàpp yàlla tudd turam mooy ngën gi tudd yàlla jàpp ci daam mooy dëgg jàpp yàlla tudd turam mooy ngën gi tudd yàlla borom Tuuba di tudd tur ba màgg na mooy dëgg tudd yàlla moon ma àgg na ku bëgg a sell del di ka turam wi zikran kadiran tey xalam merom di ko zikar bi tigri wa tafakkuri ku ko saxoo waat naa ni dootu la sori ذكر بجنا مرام جسنا جمم جدك وقت وقو موقما مثل ما وقما يكو ويدوتي مناكو نمونا لا برم تبايا كاجي بجنان waaye du tee mana ko namuna la borom Tuuba yaakaar ji bëgg naan la xam nga ni man jooy cofeel ca la sax saa xol di yooy saa bët di tooy te yaa tax di leen di kar turam wi yëg leeram gi
buy wuta jul lu lay xamal ne xam ngi te lii ma wax ak a sorek ay njortu xaqul yaqiinu laa ci am duy fartu yaa tey xanaa ana nga yaa ngi nëbbu yaa sew te dijj wow nga nooy nga nepp ka féete woon njaareem ñi bisi Tuuba xanaa de kooko day sa takk ndeer bon ka fi awoon du Bamba mashhëram la kooka du daam Mbakke ak sabam la ka fi awoon du Bamba mashhëram la kooka du daamu Mbakke ak sabam la ka fi awoon du ñam wa kay xetam la lay dëggi Bamba kay do xet ñam la ka fi awoon du biir ga kay bitem la ka woon fa ñaarim du kawam suufam la ka fi awoon du xal ya kay duumam la ka tukki woon du jaan ja xutbitam la ka fi awoon du xal ya kay duumam la ka tukki woon du jaan ja xutbitam la ka fi awoon du xal ya kay duumam la ka tukki woon du jaan ja xutbitam la lay dëggi Bamba kay lay réere mbooti waxam ji la ma ko daabir borom Tuuba foofi ba woo fii kañ nga fi xëjoo ci duniya te sa leer gi dugu fi say leer a tallal xadratu samdaani xamuñ la ci nit yàlla lañ la miine ñëw fii di nëbbatoo melow jurkat yi te juuloo juruñ la yaa yor mbiri borom Tuuba yow mi fa ngay sumeeko mel nu la soob dikk fi loo leen tàggoo xalam ku baax ki day waral xam lu bari durus mi ndam day yéegi góor ba mu sori xalam ko lem la moo du neex a xam le xalam ko moo gën làq jëpp jagle di ko xalam day maye fan wu gudd day taxa siiw ahla samaali la tudd di ko xalam day taxa am wilaaya bokku ci ahlul kasiyal bidaaya di ko xalam day taxa am waala maa la saaq kullihim alaala am waali ak arsaq yëppay babbiku say mbir ni fan yu buntu yëpp ubbiku am waali ak arsaq yëppay babbiku say mbir ni fan yu buntu yëpp ubbiku subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin bismillahir rahmaanir rahiim barke borom Tuuba astaghfirullahal aziim tuub naa bu wér lama way keneen na ma Yàlla baal yam naa ci daam astaghfirullahal aziim tuub naa bu wér lama way keneen na ma Yàlla baal yam naa ci daam suma dee ku doon asgor su set duma way keneen ku la weesu ndax yawatee ma doon ku nu jàpp jaam way naa la man way naa la daam yawa mata di way ku fi way keneen ku la ma
mooy itam def nahu xaraam yawa jara di way yawa jara di kañ yaa mat lijiin man a sap géwél man Bamba fay neena lanaam yawa way yonen ba mu far la jox ndono la mu yoroon nga di génn góor gu fi dootu ñaare di la malaan kële moo di kii moo di kee wootante wuñ la fi kee ba woon kile moo ko fogoon tabal jibaan kële moo fi bay toolam mu ñor wuutal fi kii ba fi kii ñëwee la ko naaf ku ñëw yanu fukki mbaan kële moo fi gor ngirum siraatal mustaqim kile moo fi ñëw yeesal ko tey ku mu neex ngaraan kële moo fi ñëw wuddu sallu njub ba mu mat mu dem kile moo fi ñëw tàggat ko tey mi ngi njaab basaam kële moo fi ñëw gasteenu iman bam xasaw kile moo ko xëy bënn tey ku ñëw mën a rooti ndaam kële moo fi taw waamew ngëneel sunna diw turam kile ñëw saxal ku ne yor lu woom di diri daraam kële moo fi ñëw daaj yeenu njub dani diis mu joy ba bi kee ñëwee la ko yee salaat mujj toog ni kaam kële moo fi def sakkum tasu ba mu ñoŋ mu dem kile moo ko duy ku ne bég mu taal yàq ay mbanaam kële moo fi ñëw wane fii noonu yanu suul ba dem kile mooy ki ñëw fi di seeni fiir nangu seeni jaam kële moo fi gor garabu ku zunub ba mu jebbi waat kile ñëw ni jaasu li leen yanun dunu jëf xaraam kële moo fi ñëw futtare yi weer dani diis mu niis kile moo fi ñëw bijjina ju yiw weri ay daraam kële moo fi daa faje ak diir ña fi doon jabar kile ñëw ni ci xoli ñi jabar banu yor karaam kële moo fi daa faje ak diir ña fi doon jarak kile moo fi ñëw dindi luy tawat ku ne naa ko maam kële moo fi daa xare ak di rey ña fi daa jabar kile ñëw ni ci xol ñi jabar banu yor karaam kële moo fi gor dëkku bu la ba mu gentale kile moo fi ñëw jagalaat ko woote nu na ko naam kële moo fi ñëw feteñel nu ne gub azzakat kile sampi jën wuti perida ya di ay tataam kële moo nu jox suhurul karim sanu na ko ki tax fu mu ne jalañ ku ne naa siyaam kële mooy imaamul mursalin ku ne xam na ko kile mooy imaamul waarifin te ñu naa ko daan kële Mustafa lañu miin ca moom ñale mujju taba kile Abdullah ñale naa ko njaag di nuyoo karaam aka ñoo nuroo ak pay
le buur la mu sedde woon sangub Quraysin la sedde waat mbër mi nu miin yonen Ababakaray saaba ba sës te moom Sëñ Bamba Seex Ibrahima mbërëm ma mu àndalaan yonen ca Makka ki Madina la dëkke woon Sëñ Bamba Tuuba Njaare may fa mu féete woon yonen ci at mu ne daañu aj dat koy siyaar Sëñ Bamba at mu ne màggalam ñëw benn yoon yonen jumaam jaasut ci réewi arab Sëriñ Tuuba jumaam ji kenn gisul ju ko sutu feneen kële moo di kii moo di kee wutante wuñ la fi kee ba woon kële woo ko fa woon tabal jibaam awnuka yaa muhiinu wa bika nasta'iinu قصيدتها أجمية خالها محمدي عبد الكريم سمجا رمي يمال بمن سيق كريم محمدي حبيب الله مكين نفعنا الله ببركاته وسمى جسم المجسوم إله بالمعبود وثنائه على غائب جسم القلوب تقبلها الله ببركات الممدوح الحمد لله كمين خمال بورتي لما مي بيول تباركت كمقي جبل دوني قيولم ينقاي دين جيغلين ما جنگلين تدللين خم خم بور تجفلين ما فجي تاي اي ايبل فسم كو خمني خمنا لي نقم كوكو خمul ma wax mu xama xam ku xamul day taxa xam xam loo ko xam day doon li xam lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol dëgg li wax jagali jëf te ku ko wax jëriñu fi ak fu nu jëm Mam Samba Jaara Mbay neena musuma leen a waxi neen te lii ma wax du waxi neen lii wayu xutbu la du leen daa fi way ñu dul kemam naa sant Yàlla mi ma may xutbu bu mag mu di ma may di fayu ay day may ci leeri mbooti ragalam di ma gisal lu ma gisul di ma yëgal lu ma yëgul di ma xamal lu ma xamul ci duusi géeji xam-xamam di ma amal lu ma amul di ma wutal di ma watul di ma digal di ma tamal boo yemoo ci ndigalam di ma yaral di ma defal
di ma jariñ di ma teral def ma mel ni ku ñu fal tabbi pee ngërëmam di ma dugal fu may musal di ma fegul lu ma ragal ku jëm ci man ak i fetal le di gali wulam di ma setal ci waxi bañ ba ku ma yéene jëfi bañ mu ni ko tëf mu ni suluñ daanu te tiqul fetalam di ma xacal di ma jañal di ma tayal di ma tayil di ma ubbil di xeewal fan ma ci biir ki ñoñam nee ma yëkkati néew ma tuy wan ma boppam ma di ko way te di ko kañ mu di ma may ni ma yoxoos ci biir xolam di ma fegal pexe mu ñaaw di ma teral ren ak daaw di ma teral sama gannaaw ak sama kanam di siru siñ bu may fajal di garabal li ma ragal di ma felal lu may i musal mu teg yenu njoom di ma toggal di ma yekkal di ma raccal di ma sefal di ma tibal di ma leel tibi ñu barke lu ko wanama na ngeen déglu ma dellooti fent abdawaat badahir zalibatin julle gënu ko maaj damay walbati mboole mu wayini soodaan femi yépp di baatim bu jar di seetaan dama romb ku seetal mu naa ma kay laaj jiital li ma jiital lu la neex laaj ma ten mbir ma mu jiital jërul ay ngaañ fa bu jukku ni ko tuubal malaaka day gaañ te ànd ak ki ma àndal ñu dem ba Tuuba faral jébbalu moo gën toroxu booba ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj wiñ bee jara àndal bu leen njuuj njaaj defal ànd bi Yàlla ak Sëriñ Tuuba yonnen di sa wammat nga jublu Tuuba ilaa baarikumu yaa unaasu tuubu wa kunu ma zayqi lahu anibu muhayyaahu ka badrin ne leen ko taafeer waajaw ara husnin na may ko téeméer ku seetal ngërëmam de lu la neex laaj bay saafu di ceebuy na loo puuj paaj kilee jar joxe say yëf ba def yokoy neen duniyaa li ci biiram du tee ma ngay been kilee jar fase duniyaa te jëm ci oxora sakku yi ngërëmam ndax nga laq bu sora lee jar di ko way mooy xadiimu adenaan te maa di bëggi welam moo seleng lu maajaan bul faadilu haqqan xadiimu taaha saadibutu habiibi wana la jaahan sutub balla bala wax ndegam xamoo daam yaaramub sangi Mbàkke sangu bu sëriñ daam caqub kër maaram mooy digal ba ñuy raaf ñi teew ak ñi fi teewul adala du ten maas ma way ndaama la gàttoon te gétti waa faas teraw yaarami faas ak rijaali mukunaas alaalam tara aynaaya misla zayqi kamaalan wa jamaalan adaala wataqi Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas ñen dëkk lu bindam bi boromu arasa maas pirim jësu bu balam wax dana ko njambaat du ñen xam ni Sëriñ Bamba la di rambaas Sëriñ bee jara way Mbakke moo yeyoo taawaat dama yab ci sa xaram te laaju may paas Sëriñ bee kanirug Mustafa ba ci moon te deexul wangalul si taxul ba dim njoon
sëgaayu ki nga tey na muy jatek maar te baatam dani collat ba ci mi la xiyaar rëyul tuutiwuloon gàttuloon ba di bu duñ bu daaree du ko kekkul dara taxoon jugan nañ di santaat la ngir yaa fi gën te ñun Mbàkke yaa baax ci ñun sant nañ jugan nañ di santaat la ngir yaa fi gën te ñun Mbàkke yaa baax ci ñun sant nañ rawee nañ ci yow Mbàkke yaa tax ñu raw te yaa may ñu tawfeex de ñun sant nañ jariñ jam ñi yaa def ko yaa say xanaa njariñ yaa ko yor Mbàkke ñun sant nañ fajugu aajo yaa yor ko yaa say xanaa te yaay faj suñuy aajo ñun sant nañ texe jam ñi yaa yor ko yaa say xanaa texe nañ ci yow Mbàkke ñun sant nañ fajugu aajo yaa yor ko yaa say xanaa te yaay faj suñuy aajo ñun sant nañ muccug jam ñi yaa yor ko yaa say xanaa ci yow rekk lañuy mucce ñun sant nañ Tuuba ñeel na mboolem ku jub bëgg la Sëriñ Bamba yaa gën ci ñun sant nañ borom muñ mu neex ma te kàddoom ga neex te kaalaam ga jot lool de moom laa di way borom kaala googe waral kaala yi ku tal kaala wooti na koy sant tey borom kaala gee tax ba ñuy kaalawu dogon moom de kenn dootu tal kaalawu te moom ñetti kaala la daa kaala woo te kaalaam dafay jekk mu yéeme ci borom dalli karbat ya moo tax ba nuy talay sol maraaki sa kay ceeku tey te moom dalli karbat la daa sol nawet bu dee noor mu sol neppi mu yéeme ci borom dalli karbat ya moo tax itam ba ñuy karbataas daamar yi war di wéy ka nekkoon fa njaaye mu moo jara di yéem amul maas amul nawle daa kenn ci ba muy nekk njaareem ci néegi baraak la nekkoon baraak yaa waral tax yi tey baraagam ya moo tax ba ñuy dëkk tey ci ay kër yu taaru kilee jara di way ka nekkoon fa maa yombe moom rekk weet fa ay at te daawul gisu dundu tey demoo andi xéewal yi ñuy ceebu ak di mis weet di njoñ ay ginaar moonu may te moo tax nu tal ko dogon moom de duñ taluk noos dañuy sax ci ab coona tey te noo yal na lal yi te nii nal na it suñuy njël te tëddul te bul moonu may borom col gu weex gee waral rafle wuñ dogon moom dañuy rafle bay ngembu tey ku tal sañ sa war ci bu otom jukku di dem na yëg lépp moo maa xewal yaa ngi tey te moom fas la daa war te tey noo ngi nii oto ki avion la ñuy war di wéy borom tukki boobee waral tukki tukkem ba waral it ñu tal tukki tey di dem ak di ñëw ndax te moo dem ba ñëw budul woon demam ga de duñ tal ko tey ñu dellooti santaat la yaa say xanaa moo maas morooman te woo ñek ñëwey ku lay dendaleek kenn moom daa xamul ku lay dendaleek kenn def muy gu rëy salaatan salaaman alal Mustafa ci barkeb Xadim mi na suñ lépp doxal gaay nañ sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewaloom gaay nañ sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewaloom mooy doonay Seyxunal Xaadim dammi jaar kokki jaaru jéewaloom moo ñu tee xëy di ay yéefaroom moo ñu tee jooy bana wuy walloom mu
mustamoy lii di yoon wal qadim musta tooñ musta juum fafala muy qiyaasun lana qudubuna muy bégum gaay nan jébbalo sant nañ saalix mel nii nga mel yombalo noppi geek maanu geek sàmm gi noppi gi teewula yewula waa tariqa yi tey bég nañu nguur gi it far nga leen semmala wan nga leen tey ni Seex Bamba mi diine rek moo ko ñor jëngula tarbiyaak jàngale yar ci diine yaa ko di gaayi lan ya jaala yal na buur yàlla doon leete la ndam yu sax mucc ak xéewala yal na buur yàlla doon leete la ndam yu sax mucc ak xéewala Bye.